Macky Sall ak troisième candidature am li mbambuli yokk na ubbi l'Observateur moom njiitu réew mi ci waxtaanu mu séq ak waa Express Dip Média bu nekk ca France bañ ko laajee ca waxtaan wa ndax dafay doon candidat 2024 la mu leen tontu moo di laaj bi laaj nañu ma ko ay yoon waaye la ma cee waxoon rek laa cay waxaat la ma ciy def bés bu jotee dinaa ko wax ñi ma ko war a wax mu di ñi ma bokkal langue politique ak askanu Sénégal Macky Sall doole ci ne ñi ànd ak man ñoo ngi may investir ngir bëgg ma doon candidat 2024 ndax danaa ko doon am déet li ci kanam rawuti gët suñuy gët ci xët mu njëkk Direct News ñu gisaat ko fa moom Macky Sall ak i kàddoom journal bi bind ne élection présidentielle 2024 yi Macky Sall presque candidat anki dina kay xëy di laaj ci xët mu njëkk baadu Macky Sall dafa bëgg a teggib tànkam fa mu ko tegoon nee na constitution bi li mu jàpp mooy mandat juróom-ñaari at bi ñu ma njëkk a fal bokkul ci ñaari mandat yi ma constitution bi di wàññil waaye ak lu ci mën di xew wax ca su jotee danaa ca joxe sama position Walf Quotidien gis ne waxeet mi ngi xeeñ Les Échos gis ne Macky Sall mi ngi gën di jege troisième candidature nee na moom Macky Sall xalaatam la joxe woon ci lu mu gëmoon ca jamono joojee waaye nag loolee lu mën a sensé la te mën na ko yóbbu ba mu sensé ab position ci lu mu waxoon Cheikh Yérim Seck ak Alioune Ndiaye di ay journaliste yuy gëstoo ko xeltu ci wàllu politique ci réew mi ñoo ngi wax ci l'Observateur ni ñu jàngatee kàddu yi président Macky Sall yëkkati ci yéenekaay bi di Express keneen ku xëy di ko jàngat ci l'Observateur mooy Alassane Ndao di docteur ci wàllu sociologie politique journal Bës Bi Le Jour xëyee ci xëtamu njëkk photo bu Macky Sall toogee ci kanamu oto tëye baar bi mel ni kuy dawal yéenekaay bi bind ne Macky foncé na ci waxi troisième mandat yi foncé na ci mbiri Ousmane Sonko Macky Sall nee na xamul lan mooy xew ëllëg waaye ku yaakaar ne mën nga xoqatal état bi wala nga mën a bloquer justice bi dóor nga sa loxo ci ëkk yaa ngi nax sa bopp nee na it bu démocratie amul woon ci Sénégal kon kaaw Ousmane Sonko féete na bor bu yàgg président de la République Macky Sall ci xët mu njëkk la Sénégal ci mu doon waxtaan ak yéenekaay bii di journal L'Express ci la yéenekaay bii di la Sénégal xëyti bu Macky Sall di fa xam la ne bëgg rëcc ci yoon mënut a tax benn leader politique muy wàcce nit ñi ci mbedd mi ak di leen instrumentaliser ki ñu jàpp ne moom wax ji di Ousmane Sonko moo xëy moomee xët mu njëkk Vox Populi journal bi dañuy wax ne moom jiital parti Pastef li ca la l'hôpital ba mu tëdd fa la defee démb ab déclaration ba wax ne keroog ba ñu koy koli di ko yóbbu tribunal dañu ko doon jéem a boom maanaam tentative d'assassinat bu ñu jëmee woon ci moom li ko ñooñam yi di sàkkul moom Ousmane Sonko mu di évacuation sanitaire maanaam ñu yóbbu ko bitim réew faje ko fa Vox Populi nee nañu Ousmane Sonko nee na bëggul nee na def nañu ay prélèvement ci yére yu mu soloon keroog bu yóbbu ko bitim réew ngir def ci ay analyse ba xam li ñu ko sotti keroog lu mu doon Le Témoin nañu Sonko yamu ca sàkku na ci partisan mi it ñu wéyal xeex bi fi ñu teg seen tànk ñu bañ ko teggi lise ko nañu Sonko mi ngi nësër bésub désobéissance civile mu di bëccëg goo xam ne kenn du déggal kenn akub grève générale ci réew mi ci secteur yëpp ngir naqaro li mu jàppe régime antidémocratique gi mu ne moom la Macky Sall ak ñi mu àndal indi ci réew mi ci xët mu njëkk l'Observateur lenn ci kàddu yu Ousmane Sonko yëkkati démb mu fay wax ne ay soldat lañu te ab soldat li ko war mooy xeex gaay yi Pastef yi ñu teg loxo ak ñol yi njiital parti Pastef li di dund jamono ji journal L'Info li mu ci gis mooy chasse aux patriotes maanaam ñooñam yi la ñuy tongal ci ñooñam yooyee ñuy tongal Le Quotidien xëy na dañu xibaar ne coordonnateur bu Pastef ca Pikine coordonnateur bu Pastef ca Kédougou ak coordonnateur bu Pastef ca Kër Massar jàpp nañu leen Le Quotidien mi ñu jox xibaar bi dolli nañu ci ne am na benn xale bu góor bu ñàkk bakkanam démb ci Bignona ci ay manifesté ñu fa doon def ngir doon sàkku ñu jàppoon ci manifestation yi ñuy libéré leen libération nañu xale bu góor boobee faatu ca Bignona Mamadou Koxka ba la tudd tantam nee na balu fital lañu ko dóor ci bopp am na it keneen ku ñu naan Sadio Dramé li ñu ne woon dafa faatu libération nee nañu loolee amul li am ci réew mi mu di kilifa diine yi manqué respect di leen sàllawlu ak di xotti seen worma Source A mi ngi ñuy xamal ne am na ñu jóg ngir xeex ko ngir mu jóge fi ab mouvement la bu judd ci réew mi ñu naan ko aar ndonoy mag ñi docteur Khadim Bousso moo ko jiite mouvement la boo xam ne yéenekaay bi di Source A mi ngi ñuy xamal ne mbooleem këri diine yi ci réew mi mbooleem tarixe yi ci réew mi tarixe bu ca nekk am na ci représentant mouvement aar ndono mag ñi ko taxawal nee nañu bëggatuñoo gis ñuy sàllawlu wala ñuy manqué respect kilifa diine ci réew mi